asalaamaaleykum sama gaay. It's alright. yow mii di seetaan maa ngi lay ñaan nga abonné. jëgit maa ngi lay ñaan nga like. jëgit bu ko defee ñu avancé ci FAUX RACCORD bi direct. gisal ngeen seen bopp ni Malcolm soloon na capuchon après mu summi ko léegi loxoy wàcc na xool leen bu caméra bi yéegaatee xool leen bu baax. lii moom amul benn werante yéen a ko gisal seen bopp FAUX RACCORD bu leer la mais dañuy avancé tuuti ci paa bu moom kër gi ngeen xool mu ngi toog di expliquer mais mu ngi sol laafa bu xool leen. am seen bopp ni bu ma leen génnewul kër gi yàlla kii. gis ngeen ni laafa mu ngi ci bopp paa bi mais nañ avancé tuuti. yow sax may guddal maa ngoog wax ji bu yàggee dañ lay yeb du dëgg. mais léegi dama leen di bàyyi ngeen gisal seen bopp moom wala leen action ñaari yëpp nu mu demee. te sëriñ bu la ñaanee mënee su koo bañ a may waaw mi ngi noonu daal yow sax may guddal maa ngoog wax ji bu yàggee dañ lay yeb du dëgg. jërëjëf. gis ngeen FAUX RACCORD bu ko defee ñu ambiance. toujours avec Marodi TV. seen erreur yi léegi dama leen di won erreur de son bu ñu def ci ARRET Mère Thiaba épisode 38 boo xoolee xaar moo leen original son original d'abord. non boobu c'est parce que novice laa woon nga ma doon napp di ma araftu naan ma ay yeewu 3 heures du matin di la dem jënd la ay matt dama nekkoon novice rek mais léegi heureusement que saison matt lañ nekk boo génnee mi ngi foofu toog nga jëndul sa bopp potu matt paan sax boo buggee muy noonu. waaw Ndoye Mali madame Ndoye maa ngi yow ba foofu. maa ngi yow ba 9 mois jeex tàkk balaa nga maa napp nag ma napp la jeex na tàkk. yéen a ko déggal seen boobu waxtaan mu neex bi couple heure yaa ma gën a xam mais dañuy arrière tuuti ci jabaru tos bi fu muy toggee moom waxul deful dara diwlin bi mooy sens noonu mais déglu leen son bi ci suuf. non boobu c'est parce que novice laa nga ma doon napp di ma araftu naan ma ay yeewu 3 heures du matin di la dem jënd la ay matt dama nekkoon novice rek mais léegi heureusement que saison matt lañ nekk boo génnee mi ngi foofu toog nga jëndul sa bopp potu matt paan sax boo buggee muy noonu. déglu ngeen ko bu baax jël leen seen temps ngeen dem seetaan série bi ARRET Mère Thiaba épisode 38 ngeen gisal ko seen bopp mu leer si seen bopp bu ko defee ardo ñu tëj.